ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay tey nag mbokk yi ñoo ngi fi Grand Yoff seet si nga xam te ne mbokk yi mooy professeur tey moom la andil defal remise drapeau waaye mbokk yi ñu ànd ci ki nga xam te ne mooy Petit Production defe naa ne mooy boobu le 18 février defe naa ne gannaaw Saint-Valentin beeg yëpp la boole di leen ko defal fête le 18 fête ci arène nationale tey ñu ànd ak moom ñoo seet si professeur mi nga xam te ne mbokk yi moom leen tuddee ki nga xam te ne mooy drapeau fourrière ak ki nga xam te ne mbokk yi mooy Caatu Dolof ñu seet si ko bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi nga xam te ne moom leen ko tuddee mu nekk ñaari xale yoo xam te ne ay ndaanaan lañ ñaari xale yoo xam te ne kii bu jugee Grand Yoff ki nga xam te ne jugee fi nga xam te ne mooy Diamaguène defe naa ne bu ñu tasee arène nationale loolu leneen lay nekk mais laataa loolu rek damay bàyyi professeur mu nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan professeur nuyu na maa ngi lay fay di leen jaajëfal ci seet si bi ngeen ma seet si def enregistrement bi ngeen def ni tey di sant aussi Petit Production bi nga xam ne dafa jël combat bu toll ni Fourrière Caatu Malo Caatu Jolof daal di ma ko tuddee donc may koy sant ci loolu di ko wax ne tamit bu bés bu jotee rek dinañu def suñu délégation ñëw teew incha allah. mais mu jël combat boo xam te ñaari xale yoo xam te ne dañoo soxla ñaari xale yoo xam te bu ñu jugee mbooloo bi topp seen gannaaw mu jagleel la ko bi nga yégee loolu. waaw mais ni ma ko yégee daal mooy que ne xanaa kontaan mës nañ ma tuddee drapeau mais drapeau bu ñu ma tuddee woon mbapat la donc combat de lutte avec frappe drapeau bi ma tuddee mooy drapeau bi njëkk te xam nga ne loo xam ne moom nga da nga ko am pour la première fois dafay sori ci yow moo tax drapeau bi ma tuddee. kontaan naa ci trop te ñi ma àndal aussi te topp sama ginnaaw kontaan nañ ci trop donc ma di ñu ko si sant bu baax di ko ci gërëm. keroog dimanche naka nga na àndeek say nit war a dem arène nationale ndax da arène nationale nag defe naa ne bisu boo xamante ne boo fa ñëwee le dimanche di nga gis loo xamante ne di nga gis lu doy waar. waaw xanaa rek ànd ak sama délégation rek ñoom ñëpp ku ci nekk sañse ba rafet di def délégation ñëw teewal Petit Production màggal bësam. parce que comme nee nañu bés bu nekk day tolloog borom man mi ma ko tuddee tuutiwu ma te moom mi nga xam ne moo ko organisé tuutiwul kon bu ko bu boobaa it dina baax rek waaye xam nga nee nañu gis daal moo dàq bëgguñoo wax fii ni ñuy ñëwee sinon dootul saf déedéet. mais lan ngay wax ñaari mbër yi nga xamante ne ñoom lañ tuddee bés bi kenn ki dëkk Grand Yoff dëkk ci sa gox keneen ki dëkk fi nga xamante ne mooy Diamaguène lan ngay wax ñaari xale yi ndax ñaari xale yi nag ay jàmbaar lañ ay ndaanaan lañ ci wàllu bëri. waaw li ma ciy wax surtout ci contexte bi ñu nekk dama bëgg ñoom ñu xam ne ku ci nekk da nga am ginnaaw donc ñoom ñoo war a bëri ci fair play parce que bu ñu bëriwul ci fair play supporters yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw mën na am coow ci seen biir te bu amee coow ci seen biir donc ay acte de violence mën na am te yaakaar naa fi suñu réew mi toll tey jàmm lañ soxla moo tax kii di Fourrière kii di Caatu Jolof maa ngi leen di wax que ne. ñu ñëw ak sportivité bëri ci jàmm ki daan d'accord ne daan na ki ñi daan mu daal di xam ne tamit daanu na donc supporters yi génn ci stade ñibbi ci jàmm ñëpp am jàmm en tout cas loolu daal la ñuy ñaan. que le meilleur gagne. lan ngay wax Petit mu nekk xale am ambition di taxawal combat yoo xamante ni nii combat yu mag la xale la mais dafa am ambition ci làmb lan nga koy wax. waaw keroog bi mu ñëwee wax ma ko nee naa ko. moom ku ñu war a encourager la parce que am na ay moromam yu fi nekk yoo xam ne foo leen fekk dañ naan dëkk bi dafa metti mais moom au moins jël na initiative gëm boppam créer donc structure am di tëgg ay làmb xanaa di ko ñaanal rek mu dem ba am doole bu mu mën a tëggee combat yoo xam ne VIP yi ñoo ci nekk te fi mu jàpp nii bu fekkee bàyyiwu ko donc loolu dina ko def parce que li muy def am na ci fulla am na ci fayda te aussi ànd nag professionnalisme te loolu moo ci am solo. gannaaw nag Fourrière lañ jot a lim rek ak nga xamante mooy Caatu Jolof waaye defe naa ne dimanche boo ñëwee stade incha allah ba gis ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor ak Nana Sogas di nga xam ne làmb xale la waaye làmb ju am dayoo la Petit taxawal. waaw en tout cas daal man li ma ciy wax rek mooy que ne combat yi mu programme yëpp gis naa programme bi affiche yi li may wax rek mooy invité mbër yëpp rek. comme li ma wax ci diggante ñaari mbër yi nga xam ne tey jii ñoom ñooy bëri sama drapeau loolu laay wax yeneen mbër yëpp xamal leen bu ñu ñëwee daal nañ ñëw bëri ci fair play kuñ ci jox période boo war a bàkkoo na nga respecté période bi kuñ ci jox heure d'arrivée na nga ko respecté te na ku nekk respecté ci mu kaayam bañ di provoquer moromam parce que yooyu mooy andi ay problème parce que bu fekkee ne jeune dafa ñëw jël décision
di organiser lu mel ni comme làmb yi donc ñi nga xam ne ñoom ñooy mbëru làmb yi ñoo ko war a njëkk jàppale ba nga xam ne donc ku ci nekk bu ñëwee dina respecter heure bi ñu ko jox parce que moom xam naa ne heure stade daf ko am aussi te yaakaar naa ne waa CNG xaw ma CNG la ñu xaw ma CNG donc am na benn heure boo xam ne waroo ko dépasser te tey bu fekkee ne mbër yi dañoo ñëw respecté wuñu heure d'arrivée respecté wuñu heure u bakk donc defuñu fulla ak fayda ci seen bëre donc bëre bi mën na dem ba yegg heure boo xam ne dina ko léser moom moo tax maa ngi invité mbër yëpp ñu respecté disposition yi nga xam ne moom la CNG jël ñu respecté contrat yi nga xam ne moom lañ signé ak Petit Production daal di bëre ci fulla bëre ci fayda ku war a daan ku war a daanu xam ne beneen yoonee mën na daan donc supporters yi ñibbi ci jàmm ñëpp ñibbi ci jàmm ëllëg Petit mën a organiser waat ay combats yi nga xam ne mooy gën a rëy combat yooyu. mais Petit professeur mi ni ma ko déggee mooy dafa mel ni sportif la de da nga mës a pratiquer làmb. non bon pratiquer wu ma làmb en tant que tel mais maa ngi koy seetaan daan naa seetaan mbapat aussi dama daan seetaan mbapat lu bëree bëri mais lutte sans frappe benn yoon laa ci mës a dem mooy bi Ama Baldé ji bëre ak kii ñaa boobu drapeau Khalifa Sall. mook Malick Niang jour boobu laa mës a dem làmb toog di seetaan lutte avec frappe donc bii nii moom mooy nekk deuxième donc mais chaque fois damay taxaw ci ginnaaw télé bi di seetaan cumukaay yeeg yëpp dama koy seetaan bàkku yi dama koy seetaan donc ci Sénégal moom ku fi nekk te xamuloo bëre xamoo làmb moom doo Sénégalais. gannaaw benn yoon nga dem deuxième fois bi ñu tuddeewaat la ko lan ngay wax say nit parce que defe naa nag war nañoo ñëw en masse. waaw man daal li may wax mooy que ne sama nit yëpp. sama militant yëpp sama soppe yëpp nañu xam ne dimanche 18 février bésu coordonnateur u mouvement ànd naatal sunu askan la muy professeur Sidibé képp koo xam ne sama nit la bëgg nga ma maa ngi lay invité jour boobu lépp loo doon def nga bàyyi ko ñu def délégation bu rëy a rëy dem stade jëmmal ma jàppale Petit Production. lan ngay wax waa Grand Yoff parce que gis nañ ni ngay taxawoo waa Grand Yoff jeunesse Grand Yoff bi ñu ci bëri koo wax mu ne professeur lan ngay wax waa Grand Yoff. waaw c'est parce que Grand Yoff professeur Grand Yoff ci deretam la nekk professeur bi muy ñëw Grand Yoff juróom-ñaari at la am tey maa ngi ak 62 ans donc def naa Grand Yoff 57 ans xaw ma 58 ans kon man lépp Grand Yoff laa ko amee donc j'ai Grand Yoff dans le sang sama rêve nag man. mooy téye Grand Yoff ci sama loxo liggéey ko. gëm naa di wax naan sama deretu Grand Yoff laa yor yow moom nga yor. man deretu Grand Yoff laa yor te sama rêve mooy waa Grand Yoff jox ma confiance jox ma Grand Yoff ma apporter changement bi ñu bëgg parce que Grand Yoff ki koy liggéey mooy ki xam Grand Yoff ki xam coono Grand Yoff ki nangoo sonn pour Grand Yoff kookoo mën a liggéey Grand Yoff te kooku man la. waaw Grand Yoff mouvement yi tudd mana bi c'est pas loo xam ne dañ ko jël nii mais mana bi dafay wane ne man. maa nar a nekk kii développé Grand Yoff man maa nar a génnee coono waa Grand Yoff ci seen coono parce que man gëm naa ne Grand Yoff bu ma ko téye ak ni ma koy yàggee bëgg a téye ak fi ma ko bëgg a jëmee maa ngi ñaan yàlla 2026 waa Grand Yoff jël Grand Yoff teg ko sama loxo su boobaa ñu xam li ma mën ak li ma yéene Grand Yoff te gëm naa ko nag ndax waa Grand Yoff commencé nañoo comprendre bu baax a baax seen bët commencé na ubbi. te dinaa gën a continuer di ubbi seen i bët parce que Grand Yoff ku bëgg Grand Yoff ku dëkk Grand Yoff ku musul daw Grand Yoff moo mën a liggéey Grand Yoff te loolu ñun suñu race gi si lañ bokk. loolu laa nga pour liggéey Grand Yoff bu baax a baax. Petit loo ciy yokk tey ñu seet si ki nga xamante ne ni mooy professeur ku ci nekk gis na ne dégg na ni mu waxee détermination bi mu am ci Grand Yoff nga xool combat bu toll nii duppee ko mu nekk ñaari xale yoo xamante ne ay ndaanaan lañ lan moo la inspiré nga tuddee ki nga xamante ne mooy. professeur Darapo. waaw di nuyu ñëpp di nuyu professeur ak waa këram ak famille bi yëpp xam nga tamit parce que àdduna amul solo quoi te dunoo ñëw ubbil ñu lépp waa Grand Yoff ñoo ko sakku ci moom waa Grand Yoff ñoo gis li mu liggéeyal doomu Grand Yoff ñu ne ñoom danoo bëgg mu gën Sénégal yëpp ràññi li mu liggéey teg seen bët parce que ne ko ne boo liggéey sa koñ rek sa koñ nga war a yem mais dafa jot mu dem gën ci Sénégal gëpp ñu gis li mu liggéey ci réew mi loolu moo tax waa Grand Yoff sakku mbëri Grand Yoff yëpp ko wax mu ne moom monsieur Siri bi mu ma jàppale sakku ci man ne ma tudde ko drapeau bi mu ñëw arène nationale woon Sénégalais ne moom mu ngi jàppale jeunesse su Grand Yoff parce que ñun loolu lañ si jublu te incha allah gis nañ ne li mu xam nit ki tamit booy liggéey nekkul ne ci gox ba ngay liggéey kese la mais dafa toll foo xam ne tey li muy liggéey jéggi na Grand Yoff
moo tax ñu fas yéene incha allah li nga xam moom lañ am muy le 18 février nga xam Sénégal gépp képp ku ñu ko waxoon bëgg nga ko ñu jël ko di ko sargale te incha allah moom bu ñëwee le 18 février dina xam ne li ñu tëgg du lu ndaw parce que yow am nga loo jot a xam lu bëree waaw maa ngi ci woo waa Grand Yoff gépp di ci woo Sénégal gépp te xam ne bés bi bésam la jël nañ lépp teg ko ci loxoom suñu papa la te oyofal na porte bi ñu ñëw wax dëgg fa la mosuñoo ñëw gàntu ko boo neexoon bu ñu ñëwee mu ñuy daw du ñu nëbtu lu bëri parce que gis nañ politiciens yu bëri te li gën a yomb ci jafe ci politicien mooy politicien boo xam ne lu mu la wax def ko te moom gis nañ loolu si moom parce que politiciens yu bëri mën nañ laa jox rendez-vous sax nga woo téléphone naan la maa ngi fee te loolu lépp gisuñu ko si moom kon nag sant nañ ko gërëm nañ ko baax a baax te xam naa dimanche incha allah moom tamit bu ñëwee dina kontaan ay militants nañ kontaan sénégalais tamit nañ kontaan waaw te moom tamit li mu bëgg tamit ñoo ngi ko si ñaanal baax a baax muy Grand Yoff parce que li muy def yombul de dëkk si dëkk nanga toog si kër ñu lay fekk si kër yombul policiers yu bëri fii ku fi am xaalis da ngay dem jël sa dëkk sa beneen kër toog kalo taal sa kilim tëdd di nelaw dama xam ne dëgg la vérité yàgg nañ ci làmb 2013 bi ñu ngi ci làmb ñu ngi def nañ lu leen si làmb drapeau bu ne teg nañ ko fi mais tey li ñu nangul ñu kenn nangul gisuñu politicien bu ñu ko nangul waaw. mais première fois mu dem làmb defe naa dafa seetaani woon deuxième fois bi mu naa dem làmb nga tuddee ko drapeau lan la war a mën a xaar wala lan la fa war a mën a fekk loo xamante ni dina extra ci moom. waaw bëri na moom bu ñëwee dina gis lépp xam nga fi loolu comme dañoo jëm ci bés to peut-être ñaari fan moo des ñetti fan yal nañu yàlla suñu borom yóbbu si bés bi parce que ñun tey suñu rêve mooy incha allah fii ak 2026 bi muy wax balaa boobu nañ taxal combat boo xam ne Sénégal du comme dina ëpp combat 50 minutes te incha allah dina ko tuddee loolu mooy suñu rêve parce que ñun bi nekkee ci làmb tey ku fekkee dem ak tey ñu développé ci làmb ak ñu dugg ci làmb kon gëm na ne fii ak 2026 incha allah mën nañu am beneen combat boo xam moo ëpp combat bi dool ñu tuddee ko parce que am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax te Grand Yoff tamit am nañ ci moom yaakaar te nit na boo ko am yaakaaree foog nga nag moom liggéey te incha allah liggéey bi nekkul loo xam ne tey si Fourrière ak Thiat Jolof kese la incha allah moom dinañ ko taxaw ci lépp lu xam ne mu ngi si bu ñu ko yëgee dinañ si dem ñun tamit parce que ñun tamit ay doomu séeréer lañ te ay góor lañu te ku ñu ji teraanga ñu fay la teraanga. lan ngay wax Petit. xanaa di ko encouragé di ko sant aussi di ko gërëm parce que li mu def yombul c'est pas évident waaye nag li ma ci mën a yokk rek mooy que ne dina xam ne moom tamit ay gor la ko séqal parce que nekk na nit koo xam ne seet lu toll ni comme drapeau nga romb ñëpp ne man professeur laa koy tuddee donc professeur ak ay nitu professeur daañ ko delloo njukkal maa ngi koy ñaanal yàlla may ko mu gën a développer li muy def nii yàlla may ko mu mën di tëgg ay combat comme ni ma ko waxee ay combat wu VIP te man gëm naa ne yoon bi mu jël nii bu ko bàyyiwul loolu dina ko am incha allah waaw. nga ànd ak Petit ñëw seet si professeur loo ci yow. waaw maa ngi ziar waa kër gi di sant professeur ndax drapeau bi waa Grand Yoff si boppam ñoo ko sàkku Petit dafa waxtaan ak staff yi Petit production mu ne professeur Mamadou Sidibé la ñu tuddee drapeau bi coordonnateur waa Grand Yoff kontaan si loolu bu baax parce que Petit yamul si làmb kese yor na ay cellules yu bëri waa Petersen tamit ñooy si ginnaaw waa Medina ñooy si ay ginnaawam professeur ñoo moom du làmb kese moo ñu boole parce que ñoom ñaar yàgg nañ liggéey du tey comprendre nga te lii dafa génnee xaalis bu bëri si làmb ji gis na làmb ji du làmb ju ndaw Thiatou Jolof ak Fourrière ñëpp xam ne ko Grand Yoff Thiatou Jolof tamit ñëpp xam ne ko làmb ju mag la drapeau bi ñu bëri ñoo ko doon sàkku ñu bëri Petit waxtaanal ñun waa staff yi ñëpp ay Albert ñu ñëpp ñu waxtaan ñu ne ko pourquoi pas professeur Mamadou Sidibé ba pare làmb ji dañ siy def innovation yu rëy waaw si culture parce que làmb da ngay ñëw kii nii promoteur bi du dégager ay moyens mais làmb ji Petit xaalis bu bëri la si génnee pour sàggal promoteur professeur waaw. kontaan naa ci. ñooñu woo ñëpp ñu teel a ñëw stade ndax làmb ji moom ku teelul ñëw moom wax dëgg yàlla doo dugg parce que ñu ngi ko tuddee la waaw. am na si defe naa ki mooy Baye Fall. kii mooy Baye Fall waaw. Baye Fall loo ci yow. bon maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di rafetlu fekk si bi ngeen ñu fekk si ndax defe naa c'est la première fois may wax ci làmb waaye damay doomu séeréer te drapeau bi kiñ ko tuddee même bu dee Sidibé rax na séeréer ndax ku wax Tataguine Bambara loolu yëpp alignement séeréer la bon di rafetlu di jaajëfal Petit ndax li yombul ndax mu fekk benn jàmbaar bu toog bugg loolu Grand Yoff gëm loolu Grand Yoff te yitteem yëpp Grand Yoff moo ko tax a ñor
kon Petit fi nga ñëwee dafa baax parce que dafa doon liggéey bu extraordinaire lancer mouvement boo xam ne ñu ngi naan mana pour maanaam am coppite bëgg a développer Grand Yoff kon Petit dañ lay jaay jëfal di wax tamit defe naa professeur ni mu ko waxee defe naa ñëpp dinañ ko dégganoon doon dinañu ñëw dinañ def du délégation jiital ko moom ànd ak moom comme niñ ko doon defee démb ak barki démb ak tey jon yàlla tey Olof Njaay nag dafa am lu mu wax nee na mun naa juddoo ci suuf lal waaye du fa màggee de waaye as mbokk da nga koy laax ndax boo ko ceree mu tas te ñëpp ñu ànd ak moom ñëpp dañ ko gëm wóolu ko yaakaar ko pour fi nga xam ne ambition am na ko pour mu développer Grand Yoff te xam-xam baa nga ci moom te Olof Njaay day wax nit bu la rusee xam-xam bu geesoo nga am mbooloo da lay rusee ñaar yëpp te loolu la ñu namm ci moom mii mbër yi nga xam ne nag ñoo fiy bëre muy ñeenti doomu Grand Yoff ñoom ñëpp ñëw nañu fii mu jàppale leen te yàlla tax ni mu ko doon defee démb ak barki démb ndax moom nee na képp koo xam ne doomu Grand Yoff nga soxla boo munti am boo ñëwee bu fi nekkee bu fi nekkul dina ci def wasuloo ak te Grand Yoff genre ñooñu la ñu bëgg ku dëggu ku am fulla ku am fayda ku oyof ay moromu doomam rek lay toogal di waxtaan te jafe na ci autorité koo xam ne saa boo ñëwee fekk ko fii boo ko fekkul sax rakam ku ñuy wax Kumba boo ñëwee loo fi indi moom moo koy téye bu ñëwee mu ne ko Sidibé mu ngi nii ndax defe naa ne koo xam ne yaayam fii la dëkk jarul wëri fenn ñëwal toog fii xaar ko ndax guddi dina ñëw mbër yi nga xam ne nag ñoo nekk Grand Yoff ñu ne leen ñaanal nag yéen ñëpp yal na leen yàlla may ndam ngeen xool ci Zarko ndax bu ma sañoon tey dañ koy nommer le lutteur de l'année parce que def na fi ay jaloore defat fi ay jaloore kon yéen ñi nga xam ne yéen ya dem ca làmb ja xool leen ci Zarko yokk jom doolu ci rek doolu ñeex foofu laay daanale wasalaam. damay dellu ay kàddu rek ne xëy mbay Petit doom Petit nga fi nga xamante ni foofa doon xasan waaye xasanaa yëpp yemuñu tuddee ti ngay drapeau ki nga xamante ni ba nga tuddee drapeau ba léegi fa la tuddee jeex ndax maam dafa daan wax naan Petit doomi mbër jàngil bëri lu mu yàgg-yàgg des la mos waaye nag doomu réew fexeel ba waa réew ma xam la ci njariñ fexeel ba waa réew ma xam yaay kan ci fulla ak fayda ndax lépp lu ñu dugal lu ne des la ciy boole looloo waral di tuddee nga ki nga xamante ni kii bëgg Sénégal waaye nag kii bëgg ay mbokkam kii bëgg Grand Yoff muy le professeur Mamadou Sidibé macha allah tarkal Petit doo promoteur bu ndaw de ndax promoteur bu ndaw du boole ñaari mbër yi li combat bu mag la ci arène bi lañ dëkk ci arène bi la ñu xam waaye nag Petit nee naa ni Fourrière mii mbëru Grand Yoff la de waaye caat mii mbëru jam ñaaju la jàmm gën mbëru jàmm gën la ñaar ñu mën a bëre drapeau kan Mamadou Sidibé l'homme important ki nga xamante ni waxtu bu muy feeñee mooy bés bu gën a am solo te nag sa bés da am solo kii dina mobiliser kii dina ànd ak délégation kii dina ñëw ci bés ba ceer ak teraanga kii dina ñëw ci bés ba ci fulla ak fayda waaye kii dina ñëw ci bés ba xam ne Petit yow egsi na dina ànd ak ay géwalam dina ànd ak ay soppeem dina ànd ak ay nawleem ba Grand Yoff xam ni seen doom ak ci arène ba te it am na fulla goo xamante ne lu ko waay tuddee mun a Grand Yoff fu ko moom ndax Grand Yoff rek la bëgg ki fonk ndayam ki fonk ay mbokkam ki fonk ay jarbaatam ki fonk ay rakkam ki bëgg ay dëkkandoom
ba tax luñ ne nii rek ñu ne professeur Sidibé hey Mbaye petit def nga lu rëy te ku def lu rëy am lu rëy. am na solo. to rek mooy lancer un appel parce que yéen ñëpp xam ngeen ne temps yi passé manifestation yi bari na te ba am si ay xale yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ñu ngi jaale seen waajur yi di lancer un appel à la jeunesse leen xamal ne manifestation tabaxul réew nañu ànd ak dal te xam na ne yàlla rek mooy fal gis nga ki nar a nekk président de la république suba yàlla bind na ko ba pare du ñoom ñu wàcc ci tali bi mooy tax yàlla changé loolu du mooy ñu toog ci kër gi jàpp seen ñàmbur mooy tax yàlla changé loolu kon nañu ànd ak dal toog ba ñu jàpp bét datu élection yi ñu dem voté ci si jàmm ku war a gañe gañe ñu ngi ñaan yàlla nag sunu candidat Amadou Ba gañe moom la ñuy ñaan waaye nag na ñu ànd ak dal parce que lu ñu mënul tey jii dëkk bi ñu ne nii bu fi musiba amee mën na dal ci ku nekk mën na dal ci ku nekk te nit ñi dañu war a xool tuuti dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër li fa xew du jàmm bis bu yàlla sàkk ñu ngi seetaan télé di gis ay dëkk yoo xam ne jàmm amu fa loolu bu ko kenn ñaan Sénégal kon xale yi nañu dal nañu toog seen kër yi jàpp seen ñàmbur bés bu ñu jàppee datu élection yi ñu dem voté ji ku ñu bëgg a voteel ñu voteel ko ki yàlla wax ne mooy toog ci bopp réew mi ala kulli alin moo fi toog ñu ngi ñaan yàlla nag mu nekk koo xam ne jig na Sénégal te yàlla na doon Amadou Ba loolu daal mooy sama wax ju mujj. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi